Hello guys, tey moom déewo laa leen isel déewo bi plantain la ak egg sauce so tey moom Naija way bi dañ ko def so neex na saf na te yomba naa tooga so first of all dañoo am suñ soble xooli ko bem set raxas suñ tamaate bi ak kaani so soble bi dañ ko togat soo bëggee mu ko dog yu sew wala dog yu em then soo ko dogee ba pare then nga dem next to sa tamaate doom bi so sa tamaate doom bi tamit nga dogat ko dem sew then sa kaani bi man moom dama bëgg lu saf kaani so foog ma def kaani rek so dogat suma kaani bi then soo pare nga def ko yëpp si benn bool separate bowl daal waaw so soo pare nga def ko si bool then nga denc ko at least pare nga si boobu noonu then next nga dem si sa plantain bi soo pare danga xooli sa plantain bi yëpp soo ko xoolee ba pare nga soog a ñëw start di ko dog nag man moom dama bëgg suma man lu nekk dama conscious of lu ma def soo pare nga xooli sa plantain bi soo ko xoolee ba pare den nga ñëw nekk si dog bi man moom am so conscious of nu ma di dogee suma plantain bi so benn particular size ak shape bi rek laa ko di dog ba pare funnily enough guys dama di compter suma dog moo mun a xam ñaata laa benefit si benn plantain so waaw anyways mun ngeen ko def yeen size boo leen bëgga or shape boo leen bëgga but yeah that's me man moom nii laa di defee suma bos so soo duggee yee ba pare nag next léegi dangaa ñëw si fry side bi soo pare dangaa teg sa diwlin fekk def nga sa yëpp daal nga def sa diwlin bu em nii rek warut a bari daal soo pare nga start di fry ba pare sooy fry guys please diwlin warut ka tànga parce que su tàngee dafa laka dafa xum te taste bi dafa change du neexati so on low heat nga war a fry sa plantain bi soo ko fry léegi dangaa use sa fork wala loo am daal pour nga ko toon nga gis beneen side bi mun na tooga as well so yeah so danga war a lifin bàyyi xel loolu torop nga gis waa nga ko toon pour nga gis ne beneen side bi nga ko flip daal pour beneen side bi mun na tooga bu baax so yëpp su paree nag danga koo génne nga seega ko nga def ko si bowl separate bowl guys the same method over and over again noonu ngay def bi nga pare sa fry yëpp nga gis di nga am sa golden fried plantain bu nice couleur bi rafet the next after loolu noonu si lañ ma tooga suñ sauce bi pour egg sauce bi so danga fry sa tomate bi sa soble ak sa kaani bi nga dogat bi nga def si bool so loolu nga jël nga fry ko so nga nekk di ko yëngal nag low heat as well balaa soble bi xom wala lu nekk si sugee bi dafa xom so low heat man I like to cook on low heat because moo gën if not comme sa sauce bi sa lekka bi fay yaaw taste bi dafa yaaw so yeah danga ko nekk di yëngal ba soble bi dee ba pare tam tomate bi tam dafa war a dee tuuti nga gis nga mën a fry sa egg so man dama use Maggi seasoning for this sauce so guys mu ngeen a use different season loolu leen am rek mu ngeen ko use as long as dina taste lu neex ba pare waa di nga enjoy sa lekka bi so nga yëngal ko nga gis mu mën a soo defee sa seasoning bi pare danga ko war a bàyyi nag pour mu tooga nga war a bàyyi soble bi mu dee mu tooga bu baax then after danga def sa nen bi mu nga teg sa nen bi si bool bi pare nga sotti ko wala soo bëggee mu nga teg sa nen bi par benn foofu noonu waaye man this is the easiest way soo leen defee sa nen bi dangeen koo yëngal nag dangeen naa yëngal nanka nga gis mu mën a mix ak tomate bi ak sauce bi and everything waaw soo leen ko bàyyee noonu moom du baax soo leen ko nekk di yëngal nanka pour nga yëpp mën a mix together da ngeen war a bàyyi xel ne dafa war a tooga bu baax soo nii nga ko ndik di mix su may tooga sax yow di nga xam ne okay I'm getting to that point so yeah di nga ko gis dina rafet dina mel ni sauce nag nen bi pare na so guys nii la yomba na lu bëgg a dee like it didn't even take me up to an hour to prepare this recipe dafa gaaw te dafa yomba na pour def pour reer yomba na pour def pour breakfast
Yeah, so leen soo rek te ngeen xam ne yéen a ngi amee nen si kër bi defal leen lii. It's the best, one of the best recipe. Pare dafa gaaw sax. So that's the recipe for today, egg sauce and plantain. So guys, don't forget to like, follow and subscribe to this channel. Your support means a lot to me, and then we'll look forward to bring more contents like this for you. Bye.